yàlla jël na ñaari turam tuddee ko yonent bi te benn yonent bi tudd turu yàlla. yaxya sax tur waa ngi bàyyee ko ci xayu waaye mudaari wala yaxya la waaye comme mustaqa la ci xayu ba ko yàlla tuddee daf ne lam naj'al lahu min qablu samiyan kenn mësul ni tudd yàlla ñaari turam a ngi jox na ko yonent bi tuddee ko ba mu tudd ko yàlla tudd na ra'uuf inna allaha binnaasi la ra'uufun yàlla tudd na rahim inna allaha binnaasi la ra'uufun rahim kon yàlla tudd na rahim tudd na ra'uuf yonent bi itam tuddee na ko loolu alimaam Xuseyn ibnu al-Fadl nee na lam yajmaci llahu subhanahu li ahadin min al anbiyaai ismayni min asmaihi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam joxul benn yonent aw tur ci turam mu tudd ko lu ma yonent bi jox na ko ci yaar bu ko ci joxee yaar boole koog yee mu ko joxoon te taggal ko boppam benn yonent bu mu taggee ni mu ko taggee amut Ibrahima sax yàlla tagg na ko ndax dàqal na ko bokkaale fu mu ko tudd ne wa maa kaana minal mushrikiin Muusa sax yàlla jox na ko li niru tagg ndax wax na ko ne ko wa kallama Allaahu Muusa takliman Isaa it yàlla tagg na ko daanaka ndax nee na wa ruuxun minhu waaye li mu wax kii waxut ko ñooñu kii ne na ko wa innaka la min al mursalin daldi ko confirmé ne yow maa la yónni wax na ko ne inna aataynaaka al kawtar wax na ko ne ko ci la bañ moo ñàkk barke inna shaani'aka huwa al abtar wax na ko ne noon yi duñ la mënal dara wallahu yaasimuka min annaasi wax na ko ne ñi lay yëjjee kareetaan maa dox sa diggante ak ñoom du la lor inna kafaynaaka almustahziin tagg na ay bëtam ne na ko maa zaaxal basaru wa maa taxa tagg na aw lammiñam wa maa yantiqu anil hawa tagg na jikkoom wa innaka la ala xuluqin azim kon kii moo gën ci yonente yi te yonente yee gën ci nit ñi wa bitaali kon mooy afdalul xalqi sallallahu alayhi wa sallam moo tax buur ne te it la ca gën a rëy te yàlla wax na sax ne ma ngi julli ci nit ñi ne inna laa yusalli aleykum wa malaikatu waaye mobilisé boppam kàttanam ay matukaayam borom tur yu sell borom melokaan wu rafet wi jël mobilisé loolu yépp mobilisé waale malaaka yi ne yéen ñépp na ngeen ñëw liggéeyal yonent bi maanaam di julli ci moom di julli ci moom démb rek la ma benn waay ne dañ ko digal mu jàngaayu lixlaas pour ñaanale ko yonent bi ma ne ko yàlla de waxut loolu li mu wax nañ ko ñaanale yonent bi mooy nañ julli ci moom loolu daal mooy fi'lul amri verbe la boo xam ne impératif la yàlla moo nu ko sant bi mu ko defloo boppam ak malaaka yi inna allaha wa malaikatahu door a wax ne yusalluuna ala nabi door noo sant nag ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi kon loolu la ñu sant ci ñaanal ko waaye du jàngal ko ay lixlaas moo tax buur ne yéen ñi gëm yàlla laqad jaakum dikkal na leen rasulun ab yonent min anfusikum mu bàyyee ko ci yéen du jinne du malaaka nit la nu yéen azizun mu nekk koo xam ne ku tedd la koo xam ne ku dëgër la azizun lu tedd la waaye lu dëgër la alayhi ci moom maanitum lépp lu ngeen sonnee lépp lu ngeen di sonnee ak lépp lu ngeen dugg loolu ak lu ngeen am lu cher la ci moom
moom alayhi salaatu wasalaam xarisun aji xéer la aleykum ci yéen raufun ku ñëwete la rahimun ku yërëm la bil muminina ci julit ñi kon nag kii mooy laa yónni ci yéen de fayin tawalaw boo waxee loolu yépp te réewul ñu dëddu joxe gannaaw foqul waxal yow mi ko topp ne xasbi yàlla man mi mu yàlla yónni ak ñépp ñi ma topp xasbi yàllaahu doy na ma yàlla laa ilaha dit benn buur illaa wala may moom alay ci yàlla tawakkaltu laa sukkandikoo huwa yàlla moomu rabbul arshi mooy borom arash al azim bu daa ji màgg de suratu yunus alayhi salaatu wasalaam makkiyatun 95 aaya ci nekk juróom-ñeent fukk ak juróom wala juróom-ñeent fukk ak ñeent bu fekkee da nga ne alif laam ra aaya la kon juróom-ñeent fukk ak juróom la waaye bu fekkee aaya jàng ca ayatul kitaabil hakim mooy première aaya te Hijaaz yi moom loolu la bind su boobaa kon day nekk juróom-ñeent fukk ak ñeent de saar wi lu muy wax saar wi am na ñu wax ne téeméeri aaya ngi ci ak juróom-ñeent saar wi dafay discuter ak yéefér yi ci seen pas-pas yi diine yu yàqu yi saar wi dana orienté jullit ñi jubbanti leen fi ñu war a jaar ndax ñu geesu jëm ci kaawte fi yàlla yi boo ko bëggee xam yàlla soo koy wuti fi nga jëm la nga bàyyi gannaaw la donte ma nga fa nga jëm kon kawnu boobu nag fokk mu orienté la ci kawnu boobu nga xalaat ci ba xam yàlla mooy yi nga xam ne moom la bind loolu dana feeñ ci saar wi xisa yi ay yonent am na ci weesu woon am na ci weesoogul dana ko indi rawatina Muusa ndax ñu waaru ci ndax ñu jëlee ci xalam mooy xalaat dana indi itam tudd jikkoy doomu aadama dana indi melokaanu àddina ak ni muy waree saar wi nag bokk na ci saar yi indi ay mashahid ci mashahidi yowmul qiyaamati dana feeñ ci saar wi ci anam goo xam ne nag wax ju mën a jeqi ay xalaat la dana ko xóotal lool gannaaw gi dina indi saxal dekki dana melal alquran ak jeexitam caaji gëm yàlla lii mooy noom lañ tënkee li saar wi nar a wax yépp buur ne alif laam ra allahu aalamu bi muraadihi tilka loolu ayatul kitaabi gaawtee fi téere bi laa ki aayam alaakim bu daaji xarala ak kaana ndax nekk na li naa si ñeel nit ñi ajaban kéemaan ana waxey naa ba ñu waxyu ila rajulin ci waayi minhum bu bàyyee ko ci ñoom léegi kat an lan moo nekk kéemtaan ci nit ñi ba ñuy weddi yonent bi mooy benn waay la ci ñoom ma waxyu ko yónni ko ñu ne loolu du fi amee wala lu tax kooku ñu yónni ko te yónni wuñ diw ak diw loolu rekk de moo tax ak kaana li naa si ajaban ana waxey naa ila rajulin minhum mu ñëw naan leen an eey an dir ñu ne ko waaral naasa nit ñi wa bashiri bégalal la si ne ñi nga xam ne amonoo gëm nañ anna lahum naka ñeel na leen qadama sidqin dëggu boo xam ne bu dëggu leen dara bi mu fa seen borom qaala wax na alkaafiruuna yéefér yi ne inna haada naka lii la saahirun inna haada waa ji ñu yónni la saahirun ab jabar la mu binun ku daa ji biri jabar de bàyyi na loolu mu ñëw nag ci madahirul kawniya yi nga xam ne foo xool rek dal di fa gis yàlla lu ko waral mooy da ngay gis kawte fi yàlla boo xam ne yàlla mën nga ci ko caa gis moo tax mu ne inna rabbakum seen borom allahu mooy yàlla kan mooy yàlla la si mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu asamawaati asamaan yi wal ard ak suuf fii sittati ayaamin ci juróom-benni fan borom bi tabaraka wa taala nit lay waxal nit seen xel yi yemuñu am na ci ñoo xam ne seen xel mën naa jot ba am maarifatu billahi te duñ ci sonn
am na ñoo xam ne seen xel mënu ci àgg moo tax bu ne inna rabbakum la allah bu ci yemoon rek aman na ñëpp dal di xam yàlla waaye mu indiwaat kiiraay mu daal li si ki nga xam ne xalaq bind na mu samawaati asamaan daal ngay gis asamaan wala rek suuf fi sittati ayyaamin ci juróom benni fan yi su ko defee mu indi yeneen ndax nga dellu si nekk nit su mastawa mu door a yemoo alal arshi ci arash yudabbiru moom mooy dogal al amra mbir ma de ma min shafiin amul jenn ajramu illa min baadi iznihi lu mooy ndigalal yàlla de ñaari mbir a ngi fii menn mi moo di ne istawa alal arshi dañ ne yàlla yemoo na ca kaw arash imaamu malikin radiallahu an benn waaye da ko fekk muy jàngale mu ne ko malik ma maana istawa ala al arshi hal lillahi arshun yajlisu alayhi aw yanaamu alayhi aw yastawi alayhi ma maana istawa ala al arsh ndax yàlla dafa am lal bu muy tëddam gàngunaay gu muy toog laam luy maana istawa ala al arshi Malik dal di jaaxle ba yàgg mu ne ko al istiwa o maalumun bi lugha al arabiyya wal kayfiyatu majhulun inda malikin wa sualu anhu bid'atun lam yusal rasul an hada sual abadan mu ne istiwa moom maag yow ñoo yem arab nga arab laa xam nga ko xam naa ko nan la yàlla nekkee istiwa ca arsh nag Malik moom réere na ko laaj ko nag biddaa la ndax kenn mësu ko laaj yonente bi ne gaa yi génne leen ko gaaw ma ngi may fitnaal loolooy istawa alal arshi inda malikin te mooy imaamu daarul hijrati yudabbiru yàlla mooy dogal al amra mbirum ñaareel ma wax naa leen ko ne mooy ma min shafiin illa min baadi idnihi day am ci ñun ñoo xam ne dañ naan àllaaxira da ngay ànd ak ku ñu rus bëgg koo def dëgguwaay ba duñ jaamu yàlla du baax kenn ku ñuy rus te jaamuwoo yàlla amut xatta boo yaakaara ni kii xam-xamam jubam wilaayam baaxam yàlla may na ko mu war a rammu mën naa nekk waaye du mooy rammu fokk yàllaa koy digal ne ko rammul ramm mooy lan demal mooy ku yónni sa gune wool ma diw loolu mooy ramm daf naan diw demal ca safara nga génnee ku mel nangam ak nangam léegi nag boo dawee jëm ci kooku ndax buy ramm mu ramm la buñ ko santul nag foo jëm yow te yàlla ne na ma min shafiin illa min baadi iznihi amul kenn kuy ramm lu mooy dañ koy digal ne jëlil diw bu fekkee ka yàlla ne nañ ko jëli ci safara sa tuddut la nag doo ñëw moom sañu te indi kenn man da alladi yashfau indahu illa min baadi izni kenn amut loolu mooy mbirum ñaareel mi ci aaya bi ma min shafiin illa min baadi iznihi zalikum koogle seen allahu mooy yàlla rabbukum mooy seen borom faabuduhu kon jaamu leen ko bu leen jaamu leneen afala tadakkaruuna xanaa du ngeen xalaat xanaa yéen du ngeen waaru ci loolu bàyyi na loolu mu ñëw ci ay tegtal yi wane ne dekki am na ak yi wane ne ëllëg yàlla day fay mu ne marjiukum seen delluwaay ilay jëm na ci yàlla jamian mboole seen waadallaahi dëggal bi yàlla xaqan dëgg la innahu yàlla yabdawu moo sos alxalqa bind ak bindeef yi su ma yuiduhu moo koy delloo li yajziya ngir mu fay li si ne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf asaliyaati farata yi naafila yi bi qisti ci maando wala dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lawum ñeel leen ëllëg sharabun ak naan min xamimin ci ndox mu tàng wa adabun ak mbugal moo xam ne alimun aji métti la de bi ma kaanu nga ne yàlla loolu kat ak coxor dong la mu ne déedéet bi ma kaanoo ngir la ñu nekkoon yëg furoon di ko weddi loolu laa leen ko fayee waaye coxor taxut mu ñëw ci madahiru ayatillahi alkawniya dalla ala qudrati feeñu waayu kawte fi yàlla
yi mën a tekki amuk yàlla ak kattanam dana gaarluwaale benn daayira géographique wala boog benn phénomène géographique dana ko ci gaarluwaale dana ci indi ulumul xisaab mu di calcul borom bi tabaraka wa taala dafa bind jant mu nekk kudlatun nariyatun mushtaila benni daggit la bu safara buy tàkk nag fu nu toll moom jant noonu la ko yàlla bindee mu tàng am ak leer xanaa sax xéewal ma tax bu ker ak garab taxawee nga ne ca mu sedd ak jant bi wolte yi muy taal ni mu foore loolu yàllaa ko def ngir yërëm jaam yi rek waaye xobi garab gi mënu ko téye jant moomu nag moo am leer mu bindal ñu weer wi nag amul leer nin ko tuddee rekk la weer nag su jàkkarloo ak leer ga day tàppe ci moom su tàppee ci moom def inikaas dellu bu dellu see daal di leeral kawnu bi fi mu ne bu guddee ci nun xam nga jant bi du so balaa nga koo xam rek nga téléphoné woon léegi Washington wala New York nga laaj waa ji nga ne ko fan ngeen tollu da ngay wàññi ci sa montre léegi juróomi waxtu nga koy delloo gannaaw foofa la ñuy toll nga xam ne ñun romb na zawal bay wàcce si ñoom ñu toll ci yoor yoor wala suba teel bu sooyee ci ñun nag dana so ci ñun lu mel ni ay juróom-ñaari waxtu ñoom ñu dem ba daanaka minuit di bëgg a jot ci yow ñoom fekk ñu ngi desee jant mooy tekki ni jant bi du so fi lay ne rek léegi nag suuf si dafay daw bu gaaw ba doo ko yëg yéemuwut sa jaade bi yépp ni mu réyee te suuf see ko ëpp boo ci tegoon melentaan wu tuuti di ko dawal moom du ko yëg day ne ci kaw mel ni dawut rek ndax looluy daw dafa rëy lool te gaaw yow mi ci nekk nga tuuti ca loolu moo tax doo ko yëg xamoo ne kaw du kaw nit ki moom fi mu dëgg rek tànkam mooy suuf fi boppam nekk mooy kaw waaye suuf si ni mel ni mu nen di wëndeelu bu fekkoon du loolu dina am jamono joo xam ne da ngay juutu waaye doo juutu sa kaway sa boppay kaw rek sa suuf mooy suuf noonu la ko yàlla defee faw compliqué na waaye yàlla gën a compliqué loolu su ko defee nag bu jant bi demee ba suuf si wëndeelu ba dal di walbatiku ko su suuf yi dal ñuy làq jant bi ñu ne sona waaye ci nun rek la soogum am na ñum fenkagul ci ñoom ak ñum agseegut ak ñu nekk ci seen bëccëg boo taxawoon tey Hong Kong walla nga téléphoné leen nga xam ne rawee nañu ñoom juróom benni waxtu xam nga ne ñoom mën na am fekk jant sono fa ñun ñu toll fii su ko defee nag bu la suuf si walbatikoo ba nëbba la jant bi mu socc yow ka koy xool di ko xool moom weer wa nag comme moom it ma nga ca beneen boor ba di daw sore nañu leerug jant bi tàppe ca bu ca tàppee nag inikaas weer wi indiwaat leer gi ci suuf si mu leer ñu naan weer wi leer na kon weer wi amut ak leer jant bi am ak leer ci moom la koy jëlee
loolu la alquran di tudd ne ba mu tuddee jant mu ne diyaan mu tudd weer wi mu ne nuuran ñaari bokkuñ addiyaa o huwa masdaru nuuri nafsi bokkul ak nuur an nuur ibaratun an cheyin waadixin nayirin amma diyaa o huwa al masdar li nuur fii leer gi di gongee ko mu di ko jur koo koy diyaa ki nga xam ne dafa tëbb ci leer ak jàmbur def inikaas kooku nuur lay am boo jëloon léegi benn seetu génnee ko ci jant bi rek dana am benn takkandeer boo xam ne ak leer la nga jubale ko ci ker ga nga koy séen muy leer ci biir ker ga dal di weex tàll loolu inikaas noonu la weer bi di indee leeru jant bi ci ñun guddi ñu yaakaar ne jant bi sol mu ne loolu yëpp yàlla daf koy indi pour ñu xam ni mu mel mu ne huwa yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne jaala def na shamsa jant ba diyaan mu di borom ak leer wal qamara mu def weer wi nuuran mu di am leer ñun suñ luxa yaatuwut ñun leer rek lañ ci xam luxa ju nekk day am fu muy lott wolof am na fu mu riche waaye am na foo xam ne richeul diyaaw ak nuuru olof mënu koo wax leer rek la ci mën mu ngi mel ni pulaar yi ñoom it jant ak naaj xamuñ ko wenn tur rek lañu am wolof moo mën a am wax naaj wax jant waaye pulaar xamuñ ko yépp naange la jant naange la naaj naange la rek ñoom it amuñ loolu wante ñoom it am nañu téere bu nuy jàng ak téere bu nuy takk wolof amu ko wolof téere rek la am bi ñuy jàng ak bi ñuy takk yam ñoom nag ñoom am nañu deftere am talkuru comme ñoom riche nañ foofu tubaab it noonu tubaab it amut jant soleil lay wax rek naaj bi soleil la jant bi soleil la riche ñu foofu moo tax ñu nit fii suñu luxa mënuñu koo firee lu may diyaan leer nooran leer ñoom ñaar nag yemuñu ni roowuñu wa qadarnaahu dogalal nañ ko manazila ay wàccuwaay moom weer wi li taalamu ngir ngeen xam adada sinin ndax bu fekkoon ne weer wi du def léeg-léeg jant bi di ko jegee ba mu dee kon du ngeen mën a xam am at naan weer wi dee naag fukki weer ak yaar ak ñetti weer moom waaye nag ci loolu ci ngeen di xamee adada sinin limi at mi wal xisaab ci ngeen di xamee calcul itam ndax ngeen mën ko maa xalaqa laahu bindut yàlla zalika loolu ilaa bil xaq lu muy ci dëgg yufassilu yàlla day teqalee alayaati alquran li qawmin ñeen nit ñoo xam ne yàlla mën a dinañu xam ko de inna fi ixtilaafi leyli naka wuutalee gi yàlla wuutalee guddi gi wa nahaari ak bëccëg bi wa maa xalaqa ak la bind na ko laahu yàlla fi samawaati ci asamaan wala deg suuf laayatin kawteef la li qawmin ñaal nit ñoo xam ne yettaquuna danañu ragal yàlla de inna alladina naka ñi nga xam ne laa yarjuuna duñu yaakaar liqaana suñu daje loolu julit ak yéefér la yàlla bëgg a wone képp kenn ci ñoom fan lay mujj inna alladina naka ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaaruñu liqaana dajeg ñun ñoom waradu gërëm nañ bil xayaati dunya ci àddina watmaannu dal nañ xel bi ci moom wala ji nag ñi nga xam ne hum ñoom gaafiluuna way sàggane lañu an ayatina ci suñu kawteef yi ulaayika ñooñu maawam seen tappuwaay naaru safara la bi maa kaanoo ci liñ nekk yëg si bona di fàggu ko de ina lajina naka ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amiloo ñu jëf asaliyaati farateeg naafila yi yaa dihim dana jubal leen rabbum seen borom bi imaanim seen gëm yàlla ñi nga xam ne daal gëm nañ yàlla di jëf farateeg naafila yi yàlla moo leen jubal ci seen gëm yàlla bee danañu tontu malaaka ma ci biir bàmmeel wax na ko ca feneen yusabbitu llaahu allazina amanu bil qawli saabit fi l xayaati dunia wa fi l axira itam tax na ba Omar ibnul Xataab nu ne yonent bi gëm naa ne ku dee bañ suul ko dañ koy laaj wante yonent bi ma ne ndax man Omar suñ ma dekkalee ci bàmmeel di ma laaj ni ma mel laay mel xel mi ma amoon danaa ko am mu ne ko waaw waaw mu ne kon bàyyil Omar jaaxlee tut moom xam na lu muy wax
yàlla mooy giide ab julit yowmal qiyaam wala ci barzaq buñ ko laajee ba mu tontu am njub yaadihim rabbuhum bi imaanihim loolay tax ñu am tajri day daw min taatihim seen suuf anhaaru yoli yent fi janaati naim ñu nekk ci aljanna yi xéewal daawahum seen ab wootante fiyaa ci aljanna mooy subhanaka allahuma loolu mooy seen wootante wala nga ne moo di seen ak ñaan li ñuy wax daal mooy dañuy kontaan ba amul lenn lu ñuy ñaanati yàlla lu mooy di ko tagg daawaahum seen ab wootee fiyaa ci aljanna mooy subhanaka allahuma wa tahiyatum seen am nuyoo fiyaa ci aljannit mooy salaamun salaamu aleykum mooy nuyoob aljanna mooy nuyoob julit ñi wa axiru daawaahum mujjëg seen ab wootee mooy dañ naan ani eey alhamdulillahi cant ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi de noonu la ñuy nuyoo wante mooy asalaamu aleykum malaaka yi it noonu lañ leen di nuyoo moo tax daan jàng ci kanam salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba sabirin asalaamu aleykum dongo yi takk nañ ko ci alquran ne juróom benn yoon la ko alquran tudd bi ma sabartum jooju ñu nar a jàng ci raat ci la bokk bàyyi na loolu mu ñëw ci jikkoy doomu aadama ak li nga xam ne mooy xarisa mënuma koo firi ci wolof wante mën naa wax ne mooy nit ku nekk la koy xëcc ca lam bëgg boo xiifee li lay ñoddi jëm ca ñam wa soo maree li lay ñoddi jëm ca ndox ma ku góor ki li koy ñoddi mu jëm ci ku jigéen ki ku jigéen ki li koy ñoddi mu jëm ci ku góor ki loolu la arab di wax xarisa mbir la moo xam ne moo lay xëcc moo lay ñoddi loolu nag xarisa boobu ma ngi ci nit boobu la yàlla bëgg a wax ne ci naturam la ci tabiatul insaan am na xarisa bu nekk ci moom bu koy xiir ci ay mbir de loolu la alquran di nettali fii mu ne walaw yuajjilu su gaawee woon laa yàlla naa si ñeel nit ñi acharraw ay istijaalahum comme seen ak yàkkam ci bil xayri ci yiw nit la nekk ci moom di ko xëcc dégg nga mu bëgg ay lool bëgg safaan bëgg seytaane loolu koy ñoddi di ko jëmee ci loolu ni mu ko yàkkamtee ak ni mu yàkkamtee am aw yiw loolu fekkoon ne yàlla topp na ko ca la qudiya kon atteef ileem jëm ci ñoom ajalum seen dig ba de kon jeexalees ko de la qudiya jeexaleef ileem ci ñoom ajalum seen dig ndax ku nekk yaa ngi naan man de su ma yéegoon sax dee noppalu su ma deewoon sax noppalu ku ci am lu métti rek naan su ma deewoon sax jël ma noppalu moo gën nangam waaye bu dee teewee rek fekk nag bëgg ko de fa nazaru dinañu bàyyi la si ne ñi nga xam ne laa yarjoona yaakaaruñ liqaana dajëg ñun yaamahoona ñuy déng-déngi fii tuxyaanim ca seen beew ga wa ida massa xarisa bangoog wa ida massa bu laalee al insaana nit ak durru ak lor durru ab xiif durru ak réer ak feebar bu fekkee ne dal na nit xarisam dal di ko xiir daana ma nga ñuy ñaan li jan bii ma nga tëdd ak wetam munta walbatiku ma ngay ñaan aw qaa'idan ma nga toog mënul jóg ma ngay ñaan aw qaa'iman wala ma ngi taxaw mënul toog ma ngay ñaan na ko yàlla dindil tiis bi ko dal yàlla ne wala maa kashafnaa bu ñu ñaanu ci moom darruhoo laram ga marra mu tëb cipp rombuñu kaan lam yad'una mu ngi mel ni musul ñoo ñaan ñun yàlla ilaa durrin ci lor goo xam ne massahu laal na ko kadalika nag noonu zeyna la rafetalee fee lil musrifiina ñeel yéefar yi maa kaanu la ñu nekkoon yaamaloon di def ko de wala qad halaknaa loolu mooy sunu si yàlla ci xeet yi xeet wu tooñ bañ dañ leen di mujjaalak wala qad ahlaknaa halakoon nañ alquruna maasiya min qablikum lu leen jiitu lama dalamoo ba ñu tooñee wa jaatum dikkal na leen rusulum seen yonente yi bil bayyinaati ci lay yu weex wa maa kaanu nekkuñ li yuminoo di gëm kadalika nag noonu najzi la ñuy fayee alqawma nit ñi al mujrimin ñi di way def bakkaar
su ma jaalnaakum ñu mujj leen xalaayifa ñu di way wuutu filaat ci suuf min baadim seen gannaaw li nanzura ngir ñu seet kayfa taamaluuna nan ngeen di def de danaa leen fi jëlee indi ñeneen seet nag yéen nan ngeen di def. bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci pexe yi yéefér yi wa idaa tutla alayhim ayatuna bayyinaat lu ko tax a wàcc yéefér yi dañoo ñëw ci yonent bi ne alquran ji dañu bëgg nga folli ko indil ñu jeneen ju bokkul ak ji mu ne lu tax mu ne sa alquran ji ŋàññ na sunu yàlla yi saaga na leen indil alquran joo xam ne day tagg sunu yàlla yi wax ne baax nañ soppi ko rek dël yi ci nekk na yokk tëkku yi na nga ko wàññi yi mu xaraamal bari na ko daganal tag ŋàññe wi bari na tagg soo defee loolu daal ñun ñu topp la yàlla nag ban ko bëgg ko wax ne ko loolu ñu wax boo ko defee mabba nga asaasu daawa fondement bi taxoon ngay def appel ci lislaam kon yàq nga ko itam danga tax ñu am ci yow aw lay ndax yu bon yooyu ñoom dañoo wax ne ci yàlla la jóge yu it boo demee indi alquran ji wax loolu danañ ko nangu te yow sax ndax alquran ji yaa ko wàccee ndax ci yow la jógee ndax nekkoo mbindeef ni ñoom rek ndax boo leen joxoon kàttan nga won leen kàttan luy xar baax ni ko jabarkat yi bu xaaba yi di joxe moo ndax kon dana tax ñu gëm la yow daal na nga tontu wax leen ne mbir mi jógewul fi man andiwuma ko kon mënuma ko soppi bu fekkoon ci man la jóge mën naa indi yeneen baat waaye jógewut ci man dañ ma ko jox rek ma jox leen ko mënuma lu may topp liñ ma yónni waaye mu indi beneen dalil boo xam ne moo gën a nekk muskit beneen argument boo xam ne moo gën a nekk convaincant moo di ne dund naa fekk yéen ñeent fukki at kañ laa ma sa wax ne yàlla wax na ñeent fukki at yi ma fi nekk yépp man jànguma mënuma liir dugguma université dugguma école primaire benn école defuma ko musuma waxit yàlla yónni na ma musuma waxit ne yàlla nee na kon bu ma ko waxee tey xam ngeen ni dëgg la ndax ñeent fukki at yi ma fi nekk yépp musuma wax dara loolu leen tontu buur ne wa iza tutla ndem def na jàngaalim ci ñoom ayatuna suñu kawteef yi bayinaat mu nekk lu bir qaala wax la ci ne ñi nga xam ne laa yarjuna yaakaaruñu liqaana dajeg ñun ñu ne iti indil bi quraanin ci alquran gayri hada jumoy ji aw baddilhu wala nga soppi ko xul waxal ne maa yakoonu du yàlla lii ñeel ma anu baddilhu ma koy soppi min tilqaayi nafsi ci sama bopp ina tabi déet may topp ila ma yuuxa lu may la def na ko waaye ilay jëmee ci man inni man axaafu dinaa ragal ina asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom adaba yawmin mbugalam bés adimin bu daa ji màgg de xul waxal ne law shaa allahu bu sooban yàlla maa talawtuhu du ma jàng alquran aleykum ci yéen nan ndax yàggoon naa fi wala adrakum du ma leen ko gën a xam bi ci téere bi faqa labistu saxoon naa fikum ci yéen umran dund bu yàgg bu mat ñeen fukki at min qablihi njëkk ba ma wax yàlla nee na te musuma ko wax de afala taaqiluun xanaa amu leen xel de wa man adlam ana kan moo gën a mën a tooñ mi man iftara kuy duudal kadiban ay nar alallaahi waral yàlla aw kaddaba wala mu weddi bi ayaati ci kawteefam yi innahu nak luy mbir ci kawteef mooy alquran laa yaflixu du texe mukk al mujrimuun def ko ci bakkaar yi de bay na loolu mu ngi ñëw ci jaamukatu xiram te loolu aw xeet la ci jaahiliya yetta sa bant rek teg ko di ko diw def ko yàlla
wala nga tabax sa statue teg ko ne mooy yàlla tax na ba yonent bi dal di aaye tabax statue joo xam ne jëmmi luy dund la te am bakkan nay nit nay nag nay fas nay lépp luy dund tabax ko statue wala nga yetta ko xaraamun ittifaaqan amut benn exception bu ci génn yonent bi nee na ku ko def balaañ laa mbugal yowmal qiyaam dañ lay taxawal ne def ci ruuxu dekkal ko mu dund balaañ laa mbugal nga sonn ca lool te doo ko mën a dundal ñu door laa mbugal moo tax yonent bi di ko aaye am na benn bés moom daana aaye sax bee di aaye sax bu fekkee ne ay dessin la yu nekk ci sa mbubb walla ci rideau bi mu ne bu mu la féete penku ndax da lay jaxasee booy julli dafa julli ba yàgg mu ne Aïcha sa rideau bi su may julli daf may jax-jaxal ndax danaa xool fi may sëpp sama jë waaye bu ma siggee rek xool ko waaye jëlee ko ci sama penku jëlee ko ci sama xibla yóbbu ko ci beneen boor loolu yépp ñu ngi ci bañ rek nga jaamu yàlla boole ko keneen nit nag dafa yàgg wër yàlla mu tëkku rek nit wër na yàlla xool ko ci bët yi séenu ko ndax yàlla ne bët du agsi ci man ndax bët fu muy agsi loola lu tuuti la mu ne ci lu ko ëpp nga mën koo xool te man maa ëpp lu ne xejuma fenn kon bët du yegsi nit nag comme bët munta àgg mu fóon dara xeeñu ko yàlla xeeñut lenn te xet gi yépp moom la loola lott na mu déggul dara te lu yëngu mooma mu lott mënatu koo dégg mu daldi ko mos aku làmmiñam safu ko dara te lu saf moom la ak lu weex loolu lott yëgukaay yaa ngi bëgg a jeex loxoo ci des mu làmb dajut yàlla te loxo la doon làmbee di xam li muy làmba ñaas na walla rattax na bët lay xoolee ba xam li muy xool rafet na walla ñaaw na nopp lay déggee ba xam li muy dégg dijje na walla sew na bakkan lay fóonee ba xam li mu fóon xeeñ na walla xasew na làmmiñ lay mosee ba xam li mu mos neex na walla wex na alxawaasul xamsa jeex na yooyu lay yégee juróomi yégukaay yépp jëfandikoo na leen dajut yàlla mu jaaxle ne lii c'est pas possible mënul nekk mu tabax dara teg ko ni lii la ñooñu loolu moo indi statut comme wër naa ko gisuma ko daal lii la su ma ci agsee ma noppalu kenn ki ne man daal duma tabax dara waaye jinne yi ni ñu bare ak ni ñamee doole kon jinne la di ko jaamu di ko déglu kooku yem foofa su ko dee bu xaaba yi ñoo la koy tegtal kenn ni man duma jaamu jinne malaaka la mënuma koo gis kii ne kon jant bi la kii ne kon weer wi la kii ne kon biddiw yi la kii ne déedéet nit ni man lay doon comme man lott naa mënuma àgg ci yàlla xëy na sëriñ bile moom moo ma ci tane moom ku baax la waliyu la ku am xam-xam la yegg na ci yàlla kon xaaral saay mbir naa ko yemale fii moom nag mooy seet nu muy def loolu mooy indi mooy question lâcheté mooy ragal a jànkuwanteeg xaatir ak xalaat yi pour mu jokk ci yàlla nga jéem a seet luy yàlla ragal moo tax nga ñëw ba ci kenn rek sëf ko yow yem fa ne yow yaay seet sa digg ak yàlla man fii laay yem loolu moo koy indi
loolu moo tax nit sonn ci yàlla waaye yàlla nee na yooyu ngeen may teg